أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu ad-darsul awal mooy haza fan nga ko war a utiliser. haza nag ismu isharatin lil mufrad muzakkar al qarib al aqil wa gayr al aqil. moo tax mu ne haza, gis nga haza اسم إشارة للمفرد المذكر القريب العاقل وغير العاقل. kon lu nga bëgg a jàng foofu mooy haza dinañ ko utiliser ci mbir boo xamante ne lu am xel la ak loo xamante ne lu amul xel la. dinañ ko utiliser ci mbir moo xamante ne dafa góore muzakkar lay nekk, ismu isharati lil mufrad al muzakkar al qarib al aqil wa ghayr al aqil. kon dina nekk mbir moo xamante ni dafa góore. mbir mi nag mun naa nekk lu am xel wala mu ñàkk am xel. exemple al aqilu fekkente ne lu am xel la, lu mel ni nit, foofu da nga naan haza rajulun. haza rajulun mooy kii góor la, gis nga haza rajulun kii góor la. haza rajulun, gis nga. wala nga ne haza waladun. haza waladun kii ab xale la. wala nga ne haza shaykhun. haza shaykhun. man haza nga ne haza rajulun. man haza nga ne haza waladun. man haza shaykhun. idan haza ismu isharatin lil mufrad muzakkar al qarib al aqil. gayrul aqil mooy loo xamante ne amul xel, lu mel ni ab objet. foofu da nga naan haza kitaabun. haza baabun. haza qalamun. kon ismu ishaara haza dinañ ko utiliser ci ñaari mbir, ci ñaari façon. bu njëkk bi mooy bu fekkente ne yow lu ngay joxoñ, lu ngay junj loolu nit la, foofu di nga naan haza rajulun. exemple ma ne la man haza kii kan la, nga ne ma haza rajulun. man haza nga ne ma haza waladun. man haza nga ne ma haza shaykhun. léegi bu fekkente ne tamit dinañ ko utiliser bu fekkente ne mbir mi nekkul nit, lu mel ni ma ne la ma haza lii lan la. xam nga su ma waxee man haza mooy kii kan la, foofu da nga ma haza rajulun, haza shaykhun, haza waladun. léegi su ma si dugalee ma ne la ma haza, dinañ si ñëw incha allah si deuxième leçon bi. ma haza lii lan la, foofu tamit da nga naan ma haza kitaabun. haza baabun. haza qalamun. idan haza ismu ishaara lil mufrad muzakkar al qarib al aqil wa ghayru al aqil aydan. العاقل غني هذا رجل. هذا ولد. هذا شيخ. غير العاقل غني هذا كتاب. هذا باب. هذا قلم. لجي ما هذا. ما هذا. ما هذا ما اسم استفهام لغير العاقل. ما اسم استفهام لغير العاقل. سمعني مارك خمالني لوماي لاتي امول خل. واو. ما اسم استفهام لغير العاقل يا أخي الكريم. ما اسم استفهام لغير العاقل mooy su ma waxee maa rek xamal ne lu ma la laajte loolu amul xel. waaw su ma waxee maa haza rek xamal ne loolu amul xel li gayri al aqil. kon loolu mooy qaida bi ma ismu istifhamin li gayri al aqil. ismu mooy tur la, istifham pour booy laajte pour xam. waaye nag lu ngay laajte nag li gayri al aqil day fekk na amul xel, nekkul nit. nga ne ma haza lii lan la. kon foofu su ma waxee ma haza lii lan la, foofu da nga naan haza kitaabun. gis nga haza kitaabun. ma haza baabun. gis nga haza baabun. ma haza qalamun. walakin nag laa naqulu haza rajulun. ma haza rajul. la xata.
bul wax maa haza su ma la waxee maa haza bul wax haza rajulun déedéet rajulun ku góor la ku góor nit la kon kenn du laajee nit maa haza boo laaj nit doo ko laajee ak maa haza déedéet maa haza li gayril aqili maa ismu istifhamin li gayril aqili su ma waxee maa haza rek day fekk ne loolu amul xel ma ne maa haza nga ne haza kitaabun maa haza baabun maa haza qalamun waaye nag bul wax mukk haza rajulun la maa haza rajulun xata laa naqulu zalik laa naqul haza rajulun maa haza rajulun la li anna ma ismu istifham li gayri al-aqil aw maa haza nga ne haza waladun la maa haza waladun la laa naqul zalik naqul haza baabun maa haza baabun maa haza qalamun maa haza kitaabun ولا نقول ما هذا ولد لا الولد العاقل وما اسم استفهام لغير العاقل فبعد ذلك الصواب أن تقول هذا باب لا تقول هذا ولد مفهوم léegi ñu ñëw si ñetteel bi mooy ahaza sarirun ahaza hamzatul istifham bi hamzatul istifham mooy hamzatul istifham nag jawaabuhu naam aw la saa yu ma dugalee hamzatul istifham ma ne la ahaza rajulun ndax kii ku góor la foofu booy tontu naam lay nekk wala mu nekk laa su ma waxee ahaza rajulun ndax kii ku góor la bu nekkee ku góor nga ne naam haza rajulun bu nekkee déedéet nga ne laa haza rajulun haza waladun kon hamzatul istifham buñ la posé question hamzatul istifham foofu booy tontu naam ngay wax wala laa loolu moo tax mu ne hamzatul istifhami xarfun jawaabuhu naam aw laa ahaza sarirun gis nga ahaza sarirun naam haza sarirun naam haza sarirun naam haza sarirun gis nga ahaza sarirun mooy ndax lii ab lal la nga ne naam haza sarirun parce que hamzatul istifham laa la posé question bi kon foofu booy tontu da nga naan naam waaw bu fekkente ne loolu lal la da ngaa bëgg a dëggal wax ci foofu da nga naan naam haza sarirun exemple nag bu fekkente ne nekkul loolu foofu exemple ma ne la ahaza kursiyun mooy ndax lii ab chaise la léegi bu fekkente ne nekkul chaise da nga naan laa déedéet haza sarirun laa haza sarirun idan hamzatul istifham jawaabuhu naam aw la ahaza sarirun naam haza sarirun ahaza kursiyun la haza sarirun misaal ahaza rajulun naam haza rajulun ahaza rajulun naam haza rajulun ahaza waladun laa haza rajulun kon hamzatul istifham buñ koy posé question day fekk loo xamante ni lu am loo xamante ni boo koy tontu hamzatul istifham foofu naam la jawaab naam aw la léegi ñëw si man ismu istifham lil aqil man nag buñ la posé question rek xamal ne si xamal ne loolu nit la waaw nit lañ la posé question man rek xamal ne nit la man haza xamal ne nit la man haza mooy kii kan la bokkut ak maa bu fekkee maa la li gayril aqil amul xel mais man nag lu am xel la moo tax nga ne man haza nga ne haza tabib man haza tabib idan man ismu istifhamin lil aqil masalan man haza tabib man haza walad man haza talib ولكن لا نقول من هذا كتاب لا خطأ bul wax man haza ba pare nga ne man haza kii kan la nga ne haza kitaabu lii téere la déedéet loolu erreur la loolu xata kenn du ko wax parce que man ismu istifham lil aqil kon man haza da nga naan haza tabibun haza waladun haza rajulun haza talibun haza mudarrisun haza imamun waaye nag bul wax mukk man haza ñu ne man haza kii kan la nga ne haza kitaabun lii téere la lii la xata loolu erreur la man haza kii kan la nga ne haza qalamun lii big la la
bu fekkente ne big ngay laajte man maa ngay indi nga ne maa haza aha maa haza haza qalamun maa haza kitaabun amma man haza fala taqul haza kitaab la haza waladun aw haza tabib aw haza rajul ahaza tabib naam haza tabib naam ahaza tabib naam haza tabib ahaza kalbun naam haza kalbun gis nga hamzatul istifham jawaabuhu naam aw la ahaza talib la haza tabib ahaza qittun la haza kalbun kon قد وصلنا في نهاية الدرس إن شاء الله سنلتقي في مرة قادمة بإذن الله kon mbokk jullit yi egg nañ si mujjanteelu darsu bi incha allah buy ñëwaatee ñëw si beneen darsu kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah